Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Serigne Ablaye Diop si sen soppe sen xarit Alhaji Massamba Baye Fall ak groupe sen cant gi ñoo wote le 10 juin fan lay doon fi ci stade annexe bu Mbao ñu ngi ci wo mbollem tarixa yëpp ndax son et lumière lay doon bayiwuñu kenn man Serigne Ablaye Diop ma ngi ci wo képp ko xamni soppe Seydi Hadji Malick nga képp ko xamni sama soppe nga képp ko xamni yaangi bëgg Seydi Hadji Malick ma ngi lay wo ci stade bu Mbao bi le 10 juin té nak day tomber sama bis bi le 9 lay doon bu ñu xeyé ñun ñëpp ñu andando dem ci stade bu Mbao bi ñu bëggalante ci Seydina Muhammad ma ngi ci wo sama soppe yëpp bayiwuma kenn Ajaarama Diop ma ngi koy wo ci bobu le bis monsieur Abdou Karim Sall ma ngi koy wo ci bobu le bis Serigne Modou Pouy ma ngi koy wo képp ko xamni yaangi bëgg Seydina Muhammad ñu ngi leen di wo yeen ñëpp ci bobu le bis ci stade bu Mbao bi ma bëggal leen ci Seydina Muhammad alayhi salaamullah. Entrée 1000 francs lay doon, VIP 3000 kon nag yéen ñi nga xam ni yéenay soppee Seydina Muhammad yéenay VIP yi ku ñëwul na nga dagg sa VIP toog ci kaw ñu bëggalante ci Seydina Muhammad bis ba ngoog le 10 juin incha allah.